بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم di nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tabarakallah mel na seen yóbbalu suba rek ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa an Aïsa radiyallahu anha qaalat ñu jële ci sunu yaay Aïsa yal na yàlla gërëm ko qaalat mu ni qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na iza akala ahadukum képp kuy lekk kenn ci yéen képp kuy lekk fal yazkuri ismallahi taala nee na nga tudd baatu yàlla bu kawe bi nit daal loo yàkkamti wala jullit bi surtout wala nga lekk na nga tudd baatu yàlla muy lan bismillah waaw wala nga lekk daal na nga wax bismillah fa in nasiya an yazkura ismallahi taala nee na bu dee danga ko fàtte ndax al insaniya nit moom boo fàttee dëkk boo ko fàttee fi awalihi falyaqul bismillahi awalu wa axiru nee na boo ko fàttee daal ci biir ci digg bi nga fàttaliku ko na nga wax bismillahi awaluhu wa axiru waaw maanaam maa ngi wax bismillah ci tàmbali waaye ak ci mujjanteel bi maanaa loolu yi lay tekki kon mu nekk lu mat a bàyyi xel ndax lekk dafa di lu doy waar ñëw rek daal di tàmbali lekk waaye tamit des fois nga gis ni sax ñëw lekk rek daal di wax leneen bokkut ak baatu yàlla nag mbokk ko mën a éviter moo gën waaw ndax yàlla moom turam mooy njëkk mooy mujj waaye suñu mbokk njóobeen moom des fois dina ñëw rek dugal seen loxo kon mi ngi noonu seen yóbbalu suba la woon di njàngale alayhi salaatu wasalaam di ko bàyyiloo xel ñëpp xadis boobu nag rawaahu Abu Daawud wa Tirmizi ñoo ko solo xadis boobu yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaahi Taaha sallallahu alayhi wa sallam